bokkum jullit ba bokkoo ci ñi nga xam ni dañoo bari lu ñu xaste lool wala ñuy tudd sikku jàmbur yi. bu fekkee ci nga bokk wattandiku ko bu baax a baax. déglool ma wax la yonent bi alayhi salaatu wassalaam yoroon na ay soxna waaye ma tuddal la ci ñaar. amoon na ku ñuy wax yaa Aïcha ak ku ñuy wax safiyatu yàlla dogaloon mu gàttoon. benn bis yaa Aïcha taxaw ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko xanaa gisoo safiyatu mi ak gàttaayam bi kii ni mu gàttee. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko sa kàddu gii day bu nu ko defoon am ndox sotti ko ci géej gi dana mujj lépp yàqu ndax kàddu gu bon. kon yow sama mbokkum jullit yenn saa yi day ñu wax ay kàddu jàppee ko lu woyof lool fekk lu rëy la ci kanamu yàlla mën nañu ci àtte ëllëg yowmal qiyaam. donte sikk gi ngay tudd mi ngi ci waa ji noppi ca te ànd ca ak maandu ndax mën naa bokk ci kàddu guy tax suñu borom jéppi la.